na ci Amie Fidèle voilà comme ngeen ko gisee tey ñu ngi am mbégte jàkkaarloo koo xamante ne ji kenn dootu ko présenté waa Sénégal ki nga xamante ne bu actualité amee dañuy dem ci moom mu jox ñu ay leeral yu wóor kooku nag du kenn ku dul Kounkan mais duñ def lu nuyu ko bàyyi ko mu nuyoog internet ci balaa ñuy tàmbale Kounkan ñoo ngi lay. alhamdulillahi rabbil alamin allazina qala lahum annaasu inna annaasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbuna allah wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min allahi wa fadlin lam yamsasum su'un wa tabahu ridwana allahi wallahu zu fadlin azimin naka noonu maa ngi nuyu sama sëriñ Seydi Mawlana Ahmad Tijani Sharif radiyallahu anhu di nuyu umma islamiya bi di nuyu waa Sénégal di nuyu kilifa diine kilifa aada yi kon bismillah ñu ngi déglu. lan moo tax ñu gëj la gis. ñëw tukki woon tukki sorante maa ngi woon si Afrique noire bi maa ngi woon Sierra Leone jóge fa dem Afrique du Sud jóge fa dem Arabie Saoudite wàcc ñëw Sénégal. tey jii comme niñ ko gisee ñu ngi ci nawet inondation yi bari lan nga ñu mën a wax ci loolu. waaw fa tabarakallah alhamdulilah Sénégal ay dafa am ñeenti barab yoo xam ne dañ koy caaxaane yoo xam ne suñuy maam ñoo ko sanc bu may njëkkee mooy Gunjur Gambi Cheikh Omar Fouti moo ko sanc Gambie dañ koy caaxaane di fa def ay mooy yàlla def lu ne nga dem Njarne ci sama maam sanc Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu wala Seydi Hadji Malick tàkkee gannaaw bi mu jugee gaaya nga dem maanaam Njaareem sama maam Cheikh Ahmad Bamba Mbacké fa la tàkkee nga dem si kuntu bi fii Ngor Seydina Limaamu Laay al Mahdi al Muntasar muy ñeenti barab yooyu sénégalais dañ koy caaxaane moo tax léegi martaba góor yàlla yi mooy dal ci kaw sénégalais yi mooy waral ndox yi inondé ci dëkk bi gars yi di accidenté di dee te des na am na ñeneen moor yi war a dee xam ne ñi si internet bi waaw parce que boo xoolee tey mu faqirul islamiya yooyu nga xam ne ay cheikhil masair lañ fii islamin wa diinin dañoo sonn si diin islam ma jël référence ku si mel ni Cheikh Ahmad Bamba at Seydi Hadji Malick ma réew mi réew yi Sëriñ Tuubaa Alaaji Malick ñaari barab yooyu di Njarne at maanaam Njaareem taalibe yi dañ koy caaxaanee dematuñ fa di ziara jaamatuñ fa yàlla ngistal la ñuy def dañuy xawaare dañuy ngoyaan boo xoolee tey si màggal Tuubaa bi Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu borom xam-xam la alim la si réew maanaam shahada islamiya yëpp dañ ko nangul yaa ngi dégg bu baax léegi nag luy nday gis ay jigéen yoo xam ne maanaam tey bës la ñuy ut wala maanaam di sàkku maanaam pour nit ñi gis leen yaa ngi dégg yooyu maanaam dafa nekk yoo xam ne ay chataxaat la ay caaxaan la ay tappale la yaa ngi dégg bu baax a baax am na tamit maanaam tam gis naa tey ñu bëri ñoo xam ne tey maanaam dañoo bëgg a jël yoonu murit bi mooy suñu yoonu maam ji Cheikh Ahmad Bamba Mbacké radiyallahu anhu tënkuñu sharia tënkootuñu si xaqiqa si seen bànneexu bakkan ci lañ ne maanaam mooy lan ñi gis leen ma loolu moo waral tey fa tabarakallah suñu borom nag al martabatu la tusaamihu martaba waliyu yàlla du baale loolu mooy waral tey góor yàlla yi yàlla luñ ligi seen cër ñu am ci yàlla moo tax yàlla di duur ay martaba ci kaw jaam yàlla yi mooy waral ngay gis jafe-jafe yi si Sénégal yaa ngi dégg bu baax léegi nag maanaam tey loolu nag kilifa diine yi dañ si war a jug wax ci naka noonu kilifa aada yi war nañ jug wax si naka noonu ñi ngañ ci réew mi si wàllu zahir nga xam ne maanaam tey mooy le chef de l'état mooy président de la république Bassirou Diakhar Diomaye Faye def si war a jug ñu wax ci ñu defaraat réew mi parce que réew mi ngi yàqu. kon daal d'accord ci ni ñuy demee màggal takk seeni or sañse comme ni ko Mame Ndiaye defee ak ñeneen ak ñeneen. non loolu du diine loolu kenn d'accord ci loolu ay tappale la ay cataxaan la loolu du maanaam Cheikh Ahmad Bamba Mbacké radiyallahu anhu li mu woote gannaaw bu àggee si yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne antal karimu gis naa yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam jaxaran wa yaxazatan kon anal hadimu man sëñ Bamba pare naa pour kitmaal yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam kitmaal yonent bi nag du ay takk ay or wala sañsa xeesal ba wax tàll jënd ay préeg ay greffage dajale ay mbooloo yoo xam ne ay caaxaan la loolu du dëgg dañu war a bàyyi seen yëfi caaxaan yooyu Cheikh Ahmad Bamba li ma woote mooy lan maanaam li ko daree maanaam si ganaar ba si gëléem nga jënd si ray si bés bi boo mënee jàng Faatihatul Kitaab wala nga wàcce kaamil nga def ko ñaanal jaam yàlla yi yuñ paree nga jox leen hadiya wala maanaam nga dem ziyaare Cheikh Mouhamadul Muntaha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir loolu mooy programme màggal bi waaye dajale ay nit ay mbooloo yoo xam ne ay shayatin lañ xeesal ba waxtaan la toog si biir mbooloo bi di wax loo xam ne du l'islam du dëgg loolu ay caaxaan la góor ak jigéen di jaxasoo du dëgg du sharia sëñ Bamba wootewul loolu ay caaxaan la waaw. macha allah comme ni nga ko waxee sànq yaa ngi naan accident yi day yokk dese itam day yokk est-ce que tamit amul loo xam ne mën na ko faagaagal. lu koy faagaagal mooy lan na jaam yàlla yi delluwaat ci yàlla mooy lan delluwaat si shariatu
islamiya al muhammadiya delluwaat ci xaqiqatul munawara bi nga xam ne moom la mag ñi nekkoon ki si mel ni Cheikh Ahmad Bamba Mbàkke ki si mel ni Seydi Hadji Malick loolu nag lan la dañuy delluwaat maanaam si sunna tënkuwaat ci alquran mooy dëgg yaa ngi dégg bu baax di matal salawaatul xamsi di julli juróomi dem si barab wali di ko respecté aussi maanaam ñu respectante suñ biir yaa ngi dégg bu baax ba pare maanaam bàyyi ngistal gi wanew gi parce que nee naa dana am ñu dee dana am ñeneen ñu dee ñoo xam ne waaw dana am ñeneen ñu dee parce que dee yu jeexagut da nga gis yeneen accident yeneen mort aussi danaa def benn révélation xam nga tey boo xoolee Dakaru boo demee monument renaissance africaine bu Ablaye Wade volcan la buy nelaw xam nga loolu Cheikh Omar Foutiou radiyallahu anhu moo fa duggoon xalwatu en 1267 hijriya yaa ngi dégg bu baax léegi nag daf ay xalawaat yoo xam ne amoon benn taalibeem boo xam ne génn àdduna ñu denc ko foofu ab waliwu la si monument bi foofu bàmmeel baa ngi foofu si biir monument bi ñun ñëpp ñoo ko xam nag yaa ngi dégg bu baax man sa guddi aljuma fa laay nekk di def samay riyaada léegi nag jaam yàlla yi est-ce que xam nga ne volcan boobu tey si yëngu la jëm te xam nga ne ndakaaru njaay tey te xam nga ne ndakaaru si kaw ndox la tegee te xam nga ne volcan bu yëngootoo tey maanaam si at Dakar nu mu tuutee nu mu xatee superficie bi kenn du fanaan loolu moom yàlla mu yeewu yaa ngi dégg bu baax nit ñi nag bu ñu deful nank volcan bi dana dekki parce que waliyu yàlla bi Cheikh Omar Foutiou bun Saïd al Fouti li mu ñaanoon jamono yi ma lay wax ci hijriya 1267 gannaaw gàddaay gi moo waral tey volcan bi nelaw ba léegi nag maanaam caaxaankat yi ne si dëkk bi ñoo xam ne maanaam tey gàmmu ak màggal dañ ko def xawaare wala ngoyaan ñooñu mën nañ yeewaat fitna yi nga xam ne tey mën na indi ay gàllankoor si biir gox bu ndaw bi nga xam ne mooy Dakar. mais ko kande volcan boobu yeewoo dina doy waar. waaw dina doy waar moo tax ma ne pour maanaam ñu éviter accident bi ak dee bi wala volcan bi yëngu na sénégalais yi delluwaat ci yàlla jaam yàlla yi wala kilifa diine yi nga xam ne ñoo ngañ ci réew bi nañ génnaat maanaam delluwaat jaam yàlla yi ñu delluwaat ci yàlla parce que volcan bi lu teye mu yëngutu rek lu tuuti la te si lañ jëm mais axiru zaman lañ nekk alam bi léegi mu tukki monde bi jeex na ba pare parce que boo xoolee tey barke amatut xaalis bi barkeetut donte ne sax alquran amatul barke ndax maanaam tey secret yi si newoon yëpp Jibril yóbbu na ko parce que maanaam Sénégal dañoo nekk benn askan boo xam ne maanaam dañoo commencé sànku yaa ngi dégg bu baax léegi nag maanaam pour yooyu deñ foog ñu delluwaat ci chariatul islamiya al muhammadiya delluwaat ci xaqiqatul munawara bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam royaan mag ñi loolu rek moo mën a tax ñu mucc aussi tamit gis naa ay sëriñ yoo xam ne ñu ngi si internet bi di wax loo xam ne du dëgg maanaam am na sëriñ yoo xam ne dañuy génne na ñoom ay borom xam-xam lañ ay alim lañ subaa tey maanaam bës la ñuy ut dañuy wax dara du si dëgg ay diw dana dee ak naa nga xanaa waxay bu mais parfois ñu wax ko mu am de parfois nga gis ku ne décès bi dina am gis nga maanaam accident dina am gis nga loolu tandu la rek mais du xam-xam kon nañuy tandaat effectivement waaye tey am nañu si bëri ñoo xamante ne tey boo wéetee ak ñoom tey li ñu war a dëkkee suba xamuñ ko wa rabbul kaaba wala sax tey maanaam ñoo xam ne tey boo leen laajoon ci alquran wala nga laaj leen maanaam alquranul karim bi ñaata hizib la sax xamuñ ko ñu nekk si internet bi tànkal jaam yàlla yi kon sëriñ yooyu tey may wax ñi génn si internet yi wax nañ delluwaat ci yàlla ñoom tamit parce que ñoom tey ñu gën a yàq maanaam askan bi ak société bi ñoom si lañ bokk. loolu moo waraloon am nañ ci sëriñ boo xam ne lu mu wax dañ koy gis te mu Cheikh Barham moom à chaque fois heure bu waxee dañuy